lamb ku ne yëg ne journée bu mag bi nga xamante ni moo amoon démb fële ci arène nationale Baye Ndiaye àndoon ak waa Almoura tëggoon ko combat bu mag bi doxoon ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak yeneen combat yi mag yi si jotoon a bëre ku mel ni Gouye Gui bëri na si Ada Fass ku mel ni Luis Ndiago bëri na ci ak Zos waaye ku mel ni doomu Kajoor mi nga xamante ni moom ñu jàkkaarloon bëri na seeg hôtel Dior waaw hôtel Dior moom tamit bu nekkoon combat boo xamante ni amateur yëpp doon nañ ko xaar yàlla defal ko ci ndam ndax li ma ko waxoon mooy soo bëri hôtel Dior ba pare yéen ñaar ku ci daan dinaa ñëw sa koñ daan lay seet si far yàlla dogal mu daan moo tax tey ma ñëw biir Géejawaay Cité Djingoom ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom bëri maa lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum maa lay fay bu baax. da nga bàyyi sama fii boobu waaj. fii bi waaw jooju salaamaaleykum Ndiaga maa lay fay bu baax xam nga maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu sama gars yi toog fi ñu ñëpp ku ci mel ni champion Alioune Seye xam nga Seck ñoom Alla Fall ñoom Laye Sylla grand Abdou Thiam grand Alioune Naar yaa ngi toog fi maa ngi nuyu sama booy toog fi ñoom ñëpp waaw. combat bi gis naa vidéo yi génn roq bi fees dell mag ñeeg ndaw ñi ñëpp daal di génn lan nga gis sa waa ko ba combat bi tam loolu ñëpp bàyyi seen dëgg la ndeysaan sama waa ko ñëpp maa ngi nuyu bu baax ñoom tamit waa Cité Djingoom maa ngi nuyu den baalu àq bu baax a baax ci coono yi waaw ndax démb gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp sonn nañ trop ñoom danoo baax rek bilaay walaay daal jiwuma leen dara danoo baax rek wallaahi ay borom baax la maa ngi leen nuyu bu baax di leen masaw bu baax a baax ci coono démb yi voilà. nga doon bëre combat boo xam ne bis bu mag la yaakaar naa suma jubul bis bu tolloon ci làmb yaa ngi door a bokk ci journée yi lan mooy différence ak yeneen journée yi nga daan bëre non bokkul journée bi ñëpp a koy seetaan ñëpp moo tax bis bi dafa diisoon ci man trop moo tax man waaw stade fees dell moo tax ma respecté ko lool waaw ndax bis bi dafa diisoon ci man lool waaw ma jox ko cër lool lu ma fonko bis bu ma fonkoon la nag ma fonkoon la waxoon naa la keroog bi nga fi ñëwee woon man la làmb ji ma bëre mosuma koo bëre waaw te bu boobaa di nga gis ma wàccaay boo xam mosuma koo wàcc waaw te yow xam nga ci dara sax yow gis nga loolu waaw dëgg la loolu moo ma gën a yokk jom sax ndax samay moroom nawle laa ko séqaloon waaw kon too tey ji man du ma ci doon wane yaafus faa ma wane li ma doon waaw te jour boobu dafa jot xam nga journée mag yi mosuma koo bëre tey moo ko bëre faa ma wane sama bopp waaw pour mën a wane sama bopp dem sama yoon loolu la woon moo tax ma fonkoon làmb ji lool ba pare sama waa koñ soxla woon ko sama waa écrit soxla woon ko xam nga soxla yi ñoo bëri woon daal waaw ñëpp yanoon ma ko nag moo taxoon ma xam ne jom rek laa fa mën a wane tey jii pour indil leen leen soxla yàlla def na loolu kon sant yàlla bu baax a baax. ba ci sa cumbukaay tamit gis naa nga doon dégager benn excès de confiance di cëppi yi gars yi di leen vidéo lu mel ni combat bi victoire bi ñu ci am nekkoon na loo xam ne yàggul nga ko liggéey côté préparation. waaw dëgg la ànd ak samay doomu ndey rek ànd ak sama waa écrit xam nga ñu teg ma lu métti ku ci mel ni coach Père Dora ñu ngi koy nuyu bu baax ak coach Pa Omar tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu président tamit Pape Fall waaw moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax xam nga di nuyu Pam Mor waaw ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu sama papa ñoom Père Mbaye ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu sama waa écrit bàyyiwuma kenn moo tuddee porte-parole bi ku ci mel ne Alioune Seye 2 xam nga di nuyu Jackson xam nga gars yëpp ñoom teg na ma lu métti ànd ak man gunge ma loolu moo tax xam nga wéetuma ci benn yoon ma liggéey ma boo yëg ni liggéey naa xam ne gan gi moo ko jàppee doy ndax xam nga nit ki boo entraîné ba xam ne entraîné nga rek waaw da ngay bajantu daal da ngay bajantu da ngay yëg sa bopp noonu la demee moo waroon lool. bi ngeen daj taxawee si géew bi yéen ñaar. nekk di def préparation mystique nga xool état de physique waaw sa bopp moment boobu lan nga jàngat sa billaay xamoon naa ne xoolal kii moo ko jàppee du taxaw waaw ndax ñi ma nekkal ñoo gën a os yaram bi daray os ne ko ci man xamoon naa waaw xam nga maas ak doole bokkul waxoon naa ko ci bee paas nee naa la bu ma bëggoon toll ni ñoom damay toll ni ñoom mais man doole laa bëgg a liggéey waaw maa sonalu ma billaay maa sonalu ma ndax non gars yi tiituñu Zador a ko gën a diis Zador bi nekk écrivant gën a diis billaay gars yi tiituñu de xam nañ li ma liggéey bu baax waaw Alioune Seye moom xam nga moom boo waxee mun ma boo toogee say tànk defi fu nit rek man du ma tiit moom boobu la lay may moom waaw moom yaa ma gën a xam moom. mais bi at bi sifflé ñëwal ma ci combat bi. ndax combat bi ko nekkoon na combat bu yàgg. waaw xaaroon nga ko ci. parce que bëri bi yàggoon na. waaw metti woon na. bëri doon yaakaar ne sax est-ce que du jeexee ci kaw. waaw ñëwal ma ci biir combat bi. waaw combat bi yàggaay bi ci man la lépp ci man la. mu gaaw mu yàgg yëpp ci man la ndax man maa taxaw di ko déglu tuuti xam nga la natt ko xool ko bu baax door a jóg gis nga man maa taxaw tuuti def sama liimaay pare déglu ko ba soon ñëwul ma dox diree ko utsi ko diree ko utsi di ko dóor benn muy daw mais bu taxawoon làmb jeex na bu yàgg mais moom xam rek waaw
moo bëggul woon làmb ji jeex te ba ma ko jàppee gis nga la ci dem waaw. noo ko daanee di ngeen jàppante. danoo jàppante danoo dóorante ma daw song ko am ñaari ngemb yi zongale ko léegi bi ma ko zongalee xam nga ni ma ko zongalee baaxul ma tegaat ko kiyante ak moom. ndengeñante ak moom dafa diis ba pare tam ni ma ko téyee baaxul quoi ni ma ko téyee baaxul ndax dafa ma sori ins boobu moom tafuwul ci sama kaw bi ma jéem a dugal sama tànk eggul ci biir ma tegaat ko ci suuf léegi di ko baaje nag mu yaakaar ni instant zongale bi laay ñëwaat ma kal ko teexu ko teexum biir biti waaw. waaw dafa sonn waaw ndax bu ins boobu noonu jeexal ndax man ci biir xeex bi rek dama ko laal ay kuuba xam ne laal naa ko loolu nag moom instant yii bëggul woon lu làmb ji jeex foofu waaw noonu la demee. en tout cas li nga décortiquer làmb ji nekk na làmb solo mooy li ma la wax keroog rek. la waa Guédiawaye jàppale. mbër nga champion nga. parce que li gën a neex ci làmb mooy nga tarbiyo. waaw dëgg la boo ñëwee ca géew bi dafay faral di yomb ngay bëri ci journée yu mag yi mel nii. làmb dala ciy gën a fësal. dëgg la nga daan ko jënd bi rëy. combat yi neex loolu fàtte nañ ko ñu ngi ci ginnaaw. waaw nga war a dëgg malaat yeneen adversaire yoo xamante ni ñoo gën a coriace. moo gën a metti mooy gën a tax làmb na bàyyi xel. waaw su ma la nee ñoom ñoo nekk sa kanam loo mel. waaw dama bëgg gars yi may ma sax rek ku ci mel ne armée mi doon bëri ndigal bu ma mayee chance damay jël armée mi doon bëri ndigal ku ci mel ne moom. moom bëgg ñu téye ko par benn. waaw par benn parce que damaa bëgg boo waxee ci ñoom. waaw buñ dajeeg yow koñ la. waaw ngeen jëflante ba pare ñu leen di di arrêté. loolu amul benn problème ragaluma loolu. léegi armée. bu benn waaw baraaj. waaw. armée di mbër boo xamante ni. wagal. waaw donte ndigal daan na ko. mais mbër la moo xamante ni yàgg na def ay jaloore ci làmb. waaw lan nga gis ci moom ba jàpp ne war ngaa bëri. damaa xam ne champion la rek bëreeg moom day neex ndax bërekat la loolu moo tax waaw. waaw te xam nga foofu dama faa duggoon Malika am naa fa ñaar waaw Zos Ceddo Malika la dëkk Zos Ceddo maa ko defar général Malika dama ko duma ba muy bëgg a dee parcelle duma ko parcelle ba muy bëgg a dee gars yi kase ko sans verdict général men waaw ba tey man maa jàpp ne man maa am victoire ci kawam te xaritam la. waaw te xaritam moo ko indi démb allahu akbar. waaw xam nga loolu noonu tey jii noonu comme moom bu daa war a ñëw sax jëlaleen revanche ñooñu moom loolu la war a def waru xaar sax ma koy ñaan sax daa war a ñëw mais gaynde mer la fanaanoo. noonu la demee ko metti biir Guédiawaye. dina sawar du gàtt. waaw boo ko jëlee tamit du doon risque ci yow. waaw yow bu ñëwee day gën a kiyaat rek dañ koy làbbaliwaat rek. sa toog nañ sa koñ. staff bi fan si club bi sa mbokku mbër yëpp toog ngay laaj tamit armée. waaw armée boo ko jëlee militaire nañ laaj sa kaw dem. na ñëw na ñëw fii mooy base bi waaw militaire lu mu geer ci base am lay ñibbisi. bu yaakaar ni base bi benn barag la tali ko gën ko yëmbal. base baa ngi fii gisoo bi ñu ko jëlee war na ni ko fii mooy base bi waaw fii lañ koy jàngale lépp waaw. mais est-ce que tamit doo taxaw fii laaj ko. promoteur yi démarché ko tamit ngay jéem a fayee ko loo xamante ni par rapport. non man awma problème yooyu. non awma problème yooyu. sax naa yaakaar am ne armée warul mën a bañ a bëri ak yow. waaw wallaahi waaw ci yoon ndax man adversaire yi ma daan bëri na waaw lenn moom xaw a tardé problème promoteur la woon ak tamit ñu la doon taamu gars yi boo kii ñu ni du ma laal kooku mbër moo fi laal mu dem woowu Seydina laaj ko. moo Seydina. Seydina ni ko ndax xam nga diw Seydina ni la bul laal kooku nga bàyyi mu sedd. loolu bëri na waaw Seydina reporter meen na waaw borom Malika moom noonu la demee waaw. waaw ah bon booy Pikine moom laaj naa ko ba sonn mu bañ moom. Ambroise laaj naa ko ba sonn mu bañ kooku moom garaaw dama koy bàyyi si biir waaw. ndax kooku waaw Tyson gin gi ne waaw. waaw kooku laaj naa ko ba sonn mais moom ragal la. ragal ndaje nañ stade ma waxoo ba sa mënoo mën a yow dinañ bëri jóge fi dem ci li Tyson gin gi ne xool lu gën a nooy kooku kon doon ma wax de waxam kooku tàppel la. waaw noonu la demee nag voilà waaw loolay neex waaw bëgg bu boobaa dara ji di sarsari fu ne waaw gis nga waaw njaago beeg bambara bi waaw gis nga noonu la dem muy làkki njaago mel làkki bambara waaw gis nga waaw noonu la demee nag non garaawul am problème bàyyi noonu rek bu taxawee ba signature ba rek lay xam lépp billaay walaay na waaw tukulóor yi ñëpp ay wàcc si noonu la demee tukulóor séeréer doomu tukulóor séeréer bambara la maa ngi nii ñetti xeet ñett billaay wallaay taala te xoolal lépp daa bokk si man wallaahi ñu jóge ci Ambroise jógaat si kan gin bu yof waxatuma ko moom tam tàppet la waaw moom laa fi njëkk a laaj bu yàgg ragal la tàppet la yenn booy ndaw yi booy laajee moom mooy loolu ay ñoom ñu mel ne ay bala
rëm waaw yëmbal buun te Mbacke Faye mu jéego daal ñaabu ndaw moo ko daal waaw ba tey baax na mooy njool mi rek njool xam naa bu baax waaw baax na pare nga pour bëre rëkk laay la looloo baax nag da lay rëkk ba sa yaxu cosaan bi tracé sa diggante ak rëm waaw baax na ñëw waaw na ñëw pare nga pour moom pare naa waaw buun la dëkk de garaawul man Géejawaay laa dëkk man noonu la demee waaw en tout cas ñi fi jot a tudd ay combat yi neex la lamb sa lamb ubbeeku na lan ngay wax promoteur bi nga xamante ni tëgg na te waaw ci waajal tamit yeneen journée war nga bëri waat yeneen journée ak yeneen promoteur yoo xamante ni waaw ñi ngi doon umpale tuuti doomu Kajoor te journée bi tax ñu dëgg la waaw promoteur bi nga xam moo ma tëgg muy Baye Ndiaye waaw promoteur bi nga xam moo ma tëgg muy Baye Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Baye Ndiaye ci boppam waaw di ko ñaanal jàmm di ko wax ni ko kontaan naa trop ndax moom doomu Géejawaay la man doomu Géejawaay la ñoo bokk benn koñ xam nga tey jii bu nekkee ci naqar damay nekk ci naqar bu nekkee ci bànneex damay nekk ci bànneex xam nga ndax tey jii mu gis ma ci koñ ñëw tëggal ma kon kooku damay sant bu baax a baax ci moom di ko wax nag ni ko damay delluwaat ni ko encore ni ko dénk naa sama bopp di la wax ni la combat bu mu tëgg bëgg naa mu dugal ma si xam nga lu ma la wax mu doon sama promoteur gis nga mbëri yi ngi gis ni yëpp ñuy dem gars yi dañ leen a jàppale dañoo am ay promoteurs yu leen di dugal ci ay journée démb wax naa ko Aziz Ndiaye bi ma taxawee téléphone noonu wax naa ko mu taxaw ni ma wax ko si kanam ni ko man sa rakk laa sa lépp laa sa doom laa sa lépp ndax mère Khoudia seen yaay sama xarit la am heure may dem entraînement moom may encouragé fii laa koy rob mu toog mu naa ma góorgóorlu kon tey ji ñoom seen lépp laa waaw kon tey ji bi ma bëgg fu ñu tëggee journée ñu dugal ma si biir xam ni ñun doomu Géejawaay la donc tamit sama doom day Alioune Seye tamit moom tam mu ngi fi koñ bi tout près ñoom dama bëgg moom tamit ñu ñamal ko waaw ndax ñun ñëpp ñoo bokk lépp ñu ñaan Alioune Seye Junior waaw Géejawaay mboo ñoo bokk écurie bëgg gars yi ñamal ko moom tamit ndax gëj na bëri def ci combat Balla Gaye kii bi xam nga instant yaramam tàng na trop fu mu tourné booyaa naa ana lamb yi bëgg naa tamit gars yi gestu ko quoi waaw Géejawaay la dëkk moom tamit waaw noonu la demee. boobu gis nga du ma ko jox Géant bi kii daaloon sax. xam nga Géant bi may wax. waaw ba après yow boo ko jëlee rek incha allah après waaw moom dina la wax ay adversaire am waaw. en tout cas am na solo parce que tey lamb di rek la da ngay bëree daan wala ñu daan la wala nga mat si nit ñam nga défaite ñam nga victoire te yaakaar naa ni bër bu toog tamit ci ay dynamique de victoire soo ñëwee say waa koñ di bëggee bi nga daanee ba ñëw mën nga ñëwee naka nga dundee sa biir koñ ak fan si yëpp waa kër yëpp waay billaahi damaa kontaan rek kontaan ñoom tamit ñu kontaan ndax dama ko bëggoon ñoom tamit ñu bëggoon ko fu ma tourné gaañ fu ma tourné ay waay yàlla na yàlla may ndam yàlla may ndam tey ji xam nga yàlla may ma ndam kon tey ji ñun ñëpp suñu mbégte la ñun ñëpp waa koñ bi xam nga kon tey ji ñoom dama leen delluwaat di leen sant bu baax a baax ndax defaluma leen dara ba ku ne fu ma tourné nit ni ma yàlla na la yàlla xam nga kon tey jii damay delluwaat di leen baalu àq bu baax a baax di leen wax ne kontaan naa ci ñoom bu baax di leen wax ne ñaan yi egsi na xam nga di leen jéggaluwaat tamit xam nga ci dérangement bi xam nga loolu rek dérangement la xam nga defaloo leen dara xam nga am laa mu ñëpp daw topp la xale yi daw ba estaat dawaat desewaat xam nga loolu rek dafa met man loolu rek moo ma kii loolu pression boobu rek laay am comme war a dem stade ni ñëpp dagg seen ticket bàyyi li doon def yëpp topp la man loolu rek laa am mais man aw may pression làmb wala ay biir géew non man loolu rek mooy sama pression loolu kese ci làmb. en tout cas am na solo. may joxal sa stade bi kenn waaw ñu wax ci yow parce que am na loo xamante ni ñoom ñoo koy gën a mën a souligner. waaw su ko defee su ma ñëwee ci yow. waaw après ñu tàggoo Géant bi ma lay wax. waaw boo bëree woon ak Reenu Guy. waaw mun na bëre ak yow. mun na bëre ak Alioune Seye. waaw boo bëree woon ak Reenu Guy. waaw daanaka ci staff doomu Kajoor moom nekk koo xamante ni saa yu doomu Kajoor di def dara di bëre di organiser dara mu ngi ñëw taxaw ko ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci staff yëpp di ko jàppale laay dañ lay bàyyi nga yëkkati kàddu yi mënut a ñàkk rek def témoignage ci mbër ak côté jàppale bi ginnaaw bu ngeen waaw jawrit ñi ngi lay fay aussi di nuyu gaa yëpp parce que man Kajoor laa dëkk jóge Kajoor ñëw ngir bisu Pape bi mais wax dëgg yàlla bi ma ñëwee fii ñi ma fekk muy waa écrit bi ñoom ñëpp dañ ma jël boole ma seen bopp ba dem na ba fi mu ne nii amatuma sama diggante ak ñoom xaaj ak seen daal wax dëgg yàlla combat bi moo ma tax a bàyyi sama lépp jóge ngaay mexe wallahi combat bi moo tax lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw fii nii te ñëwuma ngir Pape dama ñëw ngir écrit bi parce que léegi dama bokk ci écrit bi parce que dama ñëw ñoom ñëpp ñu ubbil ma seen bopp yaatal ma dugg ci seen biir ndax démb bi ma taxawee fii rek wallahi maa ngi koy wax démb bi ñu demee esat ma naa ko Pape bi ngay wàcc ma xool mbooloo mi ci buntu kër bi ak maire bi muy wis ndox yàlla mi ñu bind xam na ni sama yaram yëg naa loo xamante ni dama ne lii mënuñu bañ a am ndam daal mënuñu bañ a am ndam wallahi waaw te ku sonn ku nekk yàlla nga jariñu daal te wax dëgg yàlla Pape gis naa coono yi ñu koy teg
te du moom dong lañ koy teg ci écrit bi ñoom ñëpp coono yooyu la ñuy jël ngir bëgg dara li nga xamante ne nag mooy li ma bëgg a wax du sori daal dama bëgg promoteurs yi nga xamante ne ñoo nekk géejawaay gii ñu gestu ñii parce que géejawaay mbooloo ay ndaanaan ñoo fa nekk toujours damay gis li ñuy daj gis coono yi ñuy daj kon nañ leen tëggal am nañ mbooloo mën nanoo bëree nañ gestu booy yi ay champion lan te nee naa leen mbër bu leen jox bu leen arrangé lekk leen avance bi tëdd barki alxuraan bu ñu demee arène nationale bu ndikkee ku ne dina xam ko la man parce que genn golo gudd na lool mais loo ci laal borom yëg waaw ñii na leen leer ni écrit bi ñoom ak waa Kajoor ñoo ko bokk ñun Kajoor lañu dëkk Kajoor lañu am mais fii lañu bokk géejawaay mbooloo gii moom lañu am promoteur yi nañ leen gëstu ay champion ñoo fi nekk ay ndaanaan ku mel ne Alioune. est-ce que yaa ngi def démarche Kajoor autorité yi maire yi nekk foofu ñuy bàyyi xel doomu Kajoor ndax donte mi ngi géejawaay waaye géejawaay ak Kajoor yëpp ak Bawol bi benn dëkk la mu porte dëkk yooyu yëpp di porte central. waaw loolu ñu ngi ciy dox di ci wax parce que boo xoolee combat bi période bi mu nekkee dafa xawoon a jige ak événement tabaski bi teewul it li nga xamante ne moom lañ man doon sacrifice suñu bopp ci temps bi nga xamante ne moom lañ am seeti leen di waxtaan ak ñoom ak doomu Kajoor kem ko nag yàlla dogal na dem nañ dem stade yàlla may ko ndam damay wax mu ànd ak waa équipe bi ñëpp ñu ñëw Kajoor wër ña fa nekk ñu xamal leen kii doomu Kajoor la doomu géejawaay la te ku fi dem say mbokk la jàppale moom it aussi li nga xam moom laa koy dénk mooy toujours que nay gestu cosaanam di gestu mbokkam parce que loolu rek la di nemmeeku waa koñ bi di kaf ak ñoom di ree ak ñoom parce que démb bi muy génn xale yu ndaw ndawaane ni ko pap yàlla nga am ndam te yàlla am na loo xamante ni yàlla du ko neenal daal surtout ñaanu xale boo xamante ni fi mu toll diggante mu toll xamagul àdduna amul bàkkaar xamul dara kooku bu la ñaanalee rek sunu borom da ciy bég day nungu loolu daal wax dëgg yàlla dina buñ demee leen gën a duggaat ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoom lañ bàyyi ginnaaw muy ku mel ni maire Modou Fall Baye As Diagne Modou Fall mooy maire Koul mooy maire bi nga xamante ne foofu la Pape dëkk commune boobu Maguette Wade mooy maire Ngaye den wax ak moom ay maire ñing mooy maire Mérina Ndaxaar te yooyu yëpp ci Kajoor la bokk ku ci mel ni Baye As Diagne xamante ne mooy sama baay kooku moom amul lu ma koy wax damay dem jël force te li ma bëgg da koy def incha allah kooku moom amul lu may dirige parce que ñëw na Sa Thiès ñëw na Ngaye ma ànd fa ak moom mu jël lu takk jox Sa Thiès kon bu nee tamit tey ba doomam soxla incha allah rabbi li ñu bëgg force da koy def amul lu ñu ko ci négocier amul lu ñu ko ci neex dañ ko naan Baye As defal lii parce que ñun ñii lan am ñooy waa Kajoor maay sant nag ñi nga xamante ne ñoo dëkk Géejawaay ñëpp di sant sama ndijaay yi fi nekk nii xam nga di sant sama gaay yi fi nekk ñëpp di sant sama ndijaay yi fi nekk nii xam nga di sant gaay yëpp di leen sant di leen gërëm di ñaan nag ndam lii yàlla na ci écrit bi ba ay ndam topp ci ay ndam képp ku fa am combat daal yàlla na la yàlla may ndam lu sedd guy muy sa njiglaay ndam lii yàlla na nekk ndam lii ubbu écrit bi daal ñu ngi sant bu baax di jégalu ci kàddu yi maa la gën a kontaan. ayca ba tey ci ki nga xamante ni tamit moom it di stade ci doomu Kajoor di Alla Fall nekk koo xamante ni tamit day sonn trop ci doomu Kajoor di sonn tamit ci écurie bi nga xamante ni mooy Géejawaay mool Alla maa ngi lay nuyu di la ziar nee naa la balaa nga laal jàmm nga woote démb moom mbégte bi foo ko natt weesu na ko ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare. waaw gis nga maa lay fay bu baax maa yaa ngi si jàmm waaw gis nga de blanc lañ laal de woote jàmm waaw lii rek lañ jógoon bisub jàmm non mosuma tiit nag non mosuma tiit booy tiit day fekk xamoo ki nga àndal non man doon naa sa vidéo combat bi xel bu dal laa si àndal bi laay doon naa ko vidéo xel mu dal laa si àndal man xam naa ne gaynde laa àndal lu may ragal amul lu may ragal. mais démb doon gisee mobilisation bi ngeen def doomu Kajoor dugg ci bis mag teem bàyyi ko bëri def mobilisation bu am solo. waaw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu waa Géejawaay yëpp di leen sant di leen gërëm gis nañu seen taxawaay surtout nag waa écurie Géejawaay mbooloo ak koñ bi nga xamante ni fi la Pape dëkk macha allah ni nga xam ne noonu lañ encadré mbër mi ba nga xamante ni ñun bi ñu ñëwee gis ko ci état de forme bi mu nekkee suñu xel dafa gën a dal daal loolu yëpp nag ñoom seen liggéey la ñun nag yàlla dafa dogal Kajoor la ñu dëkk bokk ak moom cosaan bu amee bis dañuy ñëw di ko taxaw pour revenir ci sa question nag Pape mi ngi doon bëri ci journée bu rëy bu doonte ni yàgg naa bëre yàgg daan ay champion mais journée bu toll noonu mi ngi ciy doog a bëri dépp ginnaaw nag yàlla suturaal nañu mu bëri ci am ci ndam lu rafet ñi ciy sant yàlla bu baax a baax amu ci woon benn tiitaange vraiment bala may pare ci loolu nag damay sant bu baax a baax jeunesse su dëkk bi nga xam ne ñun fa la ñu bàyyeekoo ndax kenn ku ci nekk wër nañ kër yi ku ne jël sa weccet dugal ci combat bi ñu ñëw jàppalee ko mbër mi loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm muy waa Kiilu Fall di sant tamit monsieur Modou Fall maire bu Koul moom tamit jël waaw Kiilu Fall waaw Kiilu Fall Modou Fall tamit Modou Fall maire bu Koul
moom jël na comme ni nga ko waxee rek Modou Fall maire bu Koul Modou Fall maire bu Koul jël na tamit moom lu am solo jàppalee ko mbër mi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax xam naa ci dara ndax ci sama loxo la jaar kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant di gërëm bu baax a baax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Géejawaay comme suñu tonton yi nga xam ni mbër mi ñoom ñoo ko jël di ko defar ba nga xamante ni ku ko gis macha allah mu neex a gis ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax tamit doom ji seen doom la ñun dañuy ñëw jàppale leen ci liggéey bi rek ñoom liggéey bi seenu liggéey la mais dañoo ñëw di leen si jàppale rek kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm tey woo bu baax promoteurs yi di leen xamal ne leen mbër mi gis ngeen li mu indi stade démb am na ginnaaw indi na fulla fayda bëri na ci fulla fayda préparé na ci heure bi ñu ko waxee woon bëri na à temps daan jël bu leer naññi kon mbër la moo xam ne neex naa tëggal na ko gars yi tëggal ñu dar ko parce que champion la te daa war a tet lekk ci làmb ji comme ñëpp waaw waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax jaajëf. waaw ba tey ñi ngi ak kenn ci sunu yaay yi keroog bi ma fi ñëwee jël na kàddu def témoignage bu am solo ci doomu Kajoor ñoom tamit dañuy sonn ci mbër mi ci togg yi ci mbanar yi ci sarax yi ci organisation ku wax mbër yaay booy wax coow ak coowu làmb ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare ñu bàyyi la nga présenté wu ak loo may wax tuuti rek ci doomu Kajoor mais démb moom bis bi tamit moom dégg naa da nga doon feete ba xaaju guddi moom kay dégg ta laa fanaane waaw kon salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di sant yàlla d'abord ndax loolu moo njëkk ndaxte waaj combat dafa metti jongante dafa metti léegi combat yi metti waaj mi metti ñuy ñaan yàlla def ñu am ndam kon loolu sant yàlla bu wér la yàlla na nekk ay ndam te ndam bu ñëw jikko doomu Kajoor nag mun noo bañ a wax ci moom ndax dañoo dëkk ak moom këram a ngi nii sama kër a ngi nii mu nekk xale macha allah yaru joxe cër man bu ma woon yaram sax damay daal tëdd heure bi nañ fekk ma tëdd du ma sax génn ndax du ma am jot bi waaye nag macha allah yaram ak teggi na moo tax dama dégg rek ma sol sama mbubu ñëw ngeen defee sama taatu palanteer yal na ko yàlla jox ay ndam waaye ñi mu doon jonganteel it bu ñu amaatee yal na leen yàlla jox ndam ndax jongante am ndam yàlla la ndax yàlla moom mooy joxe waaw ku mu jox nag yal na la jég waaye ki mu xañit yal na ko may lu gën a kawe li mu ñàkk waaw ñu gën a defaruwaat te xam ne làmb da leen soxla ñu soxla làmb kon ñàkk ndam du dara sant yàlla la rek. waaw Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñoom sax ñoo ma gën a ñor ndaxte xale yi dañ di ay xale te seen doole bariwul ñuy daanoo ko jóg seen kilifa di ay mag xam nga li ma la wax te mag la mu mënatu ko léegi ñoom la ñu am ndax suñu nee Géejawaay suñu xel day dem ci Ba Aale yal na suuf sedd ci kawam yal na yàlla yokki leeram. waaw surtout Aziz ak Baye Ndiaye dama bëgg ñu jàppale xale yi bu baax a baax a baax ndax Géejawaay amuñu lu dul ñoom ndax tey boo nee Géejawaay sa xel day dem ci Ba Aale yal na ko yàlla yërëm ak waa këram yal na suuf si waawoon sedd ci kawam yal na gisee soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aziz nag mooy borom saaku ceeb yi ci ñun ak borom diwlin seesoor bu set bi macha allah diwlin bu sell bi fii lay ñëw jox nu kër gu nekk goxam ku nekk jël saako dugal sa kër jël diwlin dugal sa kër macha allah Aziz mooy borom nag yi bu lewatalee nag yi korite ak tamxarit kër gu nekk am te mbuusu 100 francs lañ lay duyal nga dugal sa biir kër tufa yi niin cara yi niin kon yàlla na ko yàgg man jaajaata yàlla na ko yàgg man ñuy ñaanal suñu yaaku jojo mi fi nekk yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak ay nawleem ñi mu nekkal ak njaboot gi ñëpp yàlla guddal seen fan ñu sot góor go fante de sa barkeem ak yaa xadiloo ñoo ñëpp nañ leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér ndax suñuy mag yu baax lañu waa leer bu loolu passé nag damay jëlaat na saa Kajoor mii di ko dénkaat Aziz ak doomu Kajoor ak ñoom ñëpp ak mbëri Géejawaay yëpp ndax ñoom am ñu lu dul Aziz ak Baye Ndiaye am lu dul Baye Aale boo nee Géejawaay suñu xel nekk ci Baye Aale duñ ko mës a fàtte moom la ñuy jooy te noppeegu waaye njaboot ñu fi bàyyi yàlla nañ fi yàgg te wér léegi Aziz yow ak say rakk dama leen di dénk saa Kajoor ak doomu Kajoor ak ñoom ñëpp waaw dama leen dénk boo doomu Kajoor xam nga dama tàmm tur bi Pape Jaxate bi laa tàmm lan la ma lay dénk doomu Kajoor mbii ak mbëru Géejawaay yëpp yéen xale yi ba Pikine nag fépp ndax yow rek lañ am yow yal nañ la yàgg am nag ngeen tëgg seeni combat di leen jàppale ndax xale yi amuñu doole ay xale lañu seeni parents ay mag lañu te làmb lañu yaakaar làmb yaakaar leen te doole amul kon nag maa ngi lay doole dénk xale yi nga jàppale ñëpp Njaay yal na la yàlla gën a jàppale gën leen a jàppale ba nga mën lépp
ci barke Seydina Mohamed jërëjëf jërëjëf. waaw kii moom yaakaar naa ni kenn du leen ko présenté démb gis ngeen ko ci biir cumukaay ñu jaabante côté bu nekk maa lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw di la feddaliwaat suñu mbégte si yow ndax même bu dul combat bi sax yow moom xam nga waaw yaa am ngeen xam suñu biir nga bokk waaw di la xamal ni bëgg nañ bu baax a baax a baax a baax waaw bisu démb bi tamit nag noonu la mënoon demee ndax luñ yàgg a xaar la xam nga di ko waaj xam nga donte la am na journée yu ñu daan bëre mais journée démb bi da see raw waaw parce que xam nga koo xamante ni des fois da ngay toog sax man dama des fois damay am ay sànc si àll bi des fois damay jékki-jékki rek heure yi ma woo ko téléphone na ko gontul nga ñëw dëkk tel mu ñëw tournoi xam nga yëngal dem ñibbi des fois sax loolu da koy indi sax ay supporters yoo xam ne day am combat sax ñooñu di jóge seen dëkk di ñëw di ko fekk si xam nga kon xam nga kuy def loolu bis boo waajal ay weer kon du la jaaxal waaw moo tax adversaire bu mu mënti am man keneen lay jaaxal mais man du ma jaaxal waaw ndax xam naa ko quoi xam naa ko bu baax. mais dégg naa dem ngeen fukki dëkk ak juróom-ñaar pour waaj combat bi de bu ñu la waxee dëgg rek bu ñu la waxee dañ nañ ci coono rek côté entraînement xanaa la entraînement moom dañ nañ si coono bu baax a baax a baax moo tax dem bi mu sumee ko même yeneen mbër yi fa nekkoon ñi nga xam ne bëri wuñu ak moom sax dañoo apprécier même ba ci Zil Balde magu Ama Balde démb bi mu ko gisee moom dafa kontaan parce que loolu mbër loolu la quoi xam nga heure boo amee combat boo sumee ko rek war nañoo gis changement même ñu doon rapporté lamb ji gis naa ñu doon wax état de forme bu baax a baax mbër moom heure boo sumee ko rek ku la gis war na xam ni kii am na changement liggéey na waaw démb daal moom macha allah daal waaw. kontaan naa ci yow. jërëjëf. suuf si nag bi xajandowul ci biir. ayca doomu Kajoor. waaw li staff bi wax li sa waa ko wax yëpp yaakaar naa ni dégg nga ko. li nga wax tamit message la boo xamante ni ñun dégg nañ ko. léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax mbër saa yu bëri ba bëri nga doon jàppale. waaw su ko defee ñu bàyyi la nga mën a xam ñu dem ko. dëgg la waaw comme lu ci mel ni tàggatoo bi sax bala may tàggatoo sax ma la bëgg a kii quoi ku ci mel ni Maysa Ndiaye kooku promoteur la moom tëgg na sama làmb sax ma bëgg xala kii la nga jàppale ko boo defee gars yi jàppale ko pour mu ñëw arène nationale instant ci loolu la nekk nii Maysa Ndiaye Gossas la dëkk mais mu ngi fii Dakar waaw daa bëgg a ñëw ci arène bi dugg si pour commencer léegi dama bëgg boole leen nga jël ko émission moom mu kii ndax promoteur la te mu ngi ciy bay waaram lu ne ay Gossas ak ay fu ne lay tëgg ay làmb waaw ci ay moyen boppam du am sponsor du am dara te da koo jaral moom bëgg-bëggam la waaw dégg nga incha allah loolu laa bëgg bu ko defee mu nga kii ko waaw. dëgg la waaw. waaw waaw noonu la demee nag loolu laa bëgg nag waaw comme tàggatoo bi ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñi nga xam tam ñoo ci jàpp ku ci mel ni Modou Fall mu kuul Modou Fall monsieur le maire bu kuul tamit ñu ngi koy sant bu baax gis nañ taxawaayam ci làmb ji xamul wax du nuy waa ngaay gi yëpp kajoor gi ñëpp gis nañ seen taxawaay waaw ku ci mel ni tam Père As Diagne tamit xam nga ñu ngi koy gërëm bu baax ku ci mel ni tamit sama patron Modou Bey moom mu ngi nii sax di door di egsi nii ci émission bi waaw ak laay tamit ku ci jàpp la day taalay otoom xam nga fu ne ñu fay ànd waaw waa marché Sam tamit jàpp nañ ci laay moom nga fekkoon keroog daa génn nii sax day doon egsi waaw moo tax quoi waaw ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax waaw waa Madou Zodi waa marché Sëñ Mansour si Baye Fall yi tarikal ñun ñëpp maa leen di sant waa Cité Jungoob aw ma seen fay ñoo tax maa leen waaw waa xay taaxu gay ñoom ñëpp jàpp nañ ci xam nga ñi jàpp ñëpp daal maa leen sant di leen gërëm dama bëgg tamit nga may sa waay ñaari kàddu mu kii ku ñu ci mel ñoom Mor Diagne tamit moom bëggoon na ñëw ndeysaan mais daa am ay lu ko téye moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di gërëm ñëpp rek ñi ci jàpp ñi waa écurie Guédiawaye mbooloo ñëpp waa marché Sëñ Mansour si aw ma seen fay ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn waaw waa koñ bi sant naa leen tamit gërëm naa leen jigéen ñi nekkoon ci togg yi metti na trop xam nga ñu nekk si heure moo xewle ñoom ñu ko ne da ngay tëj sa kër ñëw jàpp ci affaire yi waaw sant naa leen gërëm naa leen ñu jàpp ñëpp waaw xam nga jox la sama patron bi xam nga moom tamit waaw. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp wax di kontaan lool ci wax dëgg yàlla di kontaan lool ci doomu Kajoor ndax dégg na ndigal quoi nit moom boo amee ndigal am yar rek dara du la jomb quoi wax dëgg yàlla am na yar am na ndigal maag moom presque 99 la ñëw sama atelier ñuy jàppalante mu nekk apprenti boo xam ne nii gërëm naa ko lool gërëm naa ko fa gërëm di yem wax dëgg yàlla yàgg naa kaa gërëm yàgg la ma defal ay teraanga nangu na maa muñal lu ma ko wax du mer du kii
sama atelier plus de 35 apprentis jaar nañ fa ah atelier tailleur kii loo ko jox mu ñawal la ko fi mu ne nii non xamul loolu loo ko jox mu ñawal la ko boo ko joxee sa tissu mu dagg ko ñawal la ko ñawu góor ñawu jigéen macha allah jàngal naa ko ba bari ko métier musuma am dara lu ma naqare ci moom wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm di ko gën a ñaanal yàlla ndam yi di gën a yokku ndax am na ndigal am na tamit ñaanu waajur macha allah yal na ko yàlla lafal cet te gën ko yokku ba fi moroom mi egg xam naa ni ñàkk a jàppale la rek mais fi mu ne nii benn mbër dàq ko bëree ñàkk a jàppale la rek mais wax dëgg yàlla incha allah dañ si xaar suñu tànk du béy bu soobee yàlla lépp lu ñu war rek luñ ci mën rek bu soobee yàlla dinañ ko def incha allah di ko ñaanal yàlla ndam yi gën a yokku ndax nit moom boo yaroo rek dara jomb la si àdduna quoi wax dëgg yàlla am na yar am na teggin te nangu na déggal ndégal quoi lépp loo ko wax du mer te nangu na déggal ndégal quoi waaw di kontaan ci moom bu baax da di kontaan tamit ci yéen di leen ñaanal jàmm